yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne. taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mën lu ñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak métit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu. moo ñu ko may mooy nekk jànkati alquran moo la may nga nekk soppeeb yàlla nekk jagleel ak yàlla tamit muy ñaaru nga muy ñaari tomb ñetteel bi mooy ahlul laahi baatu ahlu bi ni mu jaafee laahi gi nga xam ne du yomb nga gis garaat bu mel noonu du yomb nga gis cër bu kawe boobu ak ngëneel lu kawe loolu yàlla defal ko ab jaam wala defal ko ab barab buñ seetloo ci alquran tudd na ay nit jëmm yàlla jël na ñooña laafal leen si turam waaye gis nañ barab yàlla teddal barab ba tax mu jël turu barab ba laafal ko si turam waaye it loola it moo dalaat niti alquran yi yàlla jëlaat leen ñoom tamit laafal leen si turam loolu yëpp di wane màggaayu niti alquran ak màggaayu alquran kon da ngay gis ne benn xadis la boo xam ne lamboo na ay point yu bëri waaye loolu lañ si jukki muy ñetti point yooyu rek jëm see waxtaan kon nag yow mbokk mi ñuy seetaan fii si Daaru Arxam TV ñu ngi lay wax ne la alquran loo xalaat ci kaw suuf alquran ko gën a màgg ndax kaddu yàlla la ci kaw suuf ñaareel ba it mooy jàng alquran wëtt gi ko yàlla wëtt moo dem ba ki koy jàng yàlla wëttal ko boppam kon da ngay gis ne li doon solution ci àdduna bi yëngutu yi nga xam ne toll nañ ci surtout jamono tey jii ci li nga xam ne toll nañ si bisu tey bi muy tubaab yi occidentaux yi nuñ defee benn bloc songu benn réew mu tudd Iran ngir lan daaneel ko ndax réew mooma atteb lislaam la ñuy doxal ay jullit lañ yàlla lañ gëm yonent bi mooy seen royukaay atteb lislaam la ñuy doxal seen réew ma ñëwee leen di yoon ko fi defee loolu yëpp xam lu ko waral mooy wa man arada an zikri fa inna lahu ma'isatan dankan wa nahsuruhu yawmal qiyamati a'ma alquran dafa wax ne soo fi bàyyee alquran loo mën a ne sa dund gi dafay jafe sa dund gi dafay métti bàyyi su wax si tafsiram mu ne alquran li wax ne wa man arada an zikri fa inna lahu maysatan dankan wa nahsuruhu yawmal qiyamati a'ma maysatan dankan googu bàyyi nee na
mu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nee na Maysaran Duncan gi du xaalis bu bari Maysaran Duncan nekkut kër yu rafet Maysaran Duncan mu ne nekkut oto yu rafet mu ne taw loolu yëpp boo xoolee yàlla jagleel na ko tubaab yi seeni kër rafet nañ seeni oto rafet nañ te fu leen neex ci àdduna bi dañ fay dem teraanga àdduna yàlla jëb jox leen ko lool ba mu doy kon Maysaran Duncan gi mooy lan mooy dañuy am ragal xol seen xel du dal mukk teraanga juñ mën a am seen xel du dal suñuy nelaw seen nelaw du dal fuñ mën a nekk du dal ndax bokk na ci déclaration yi nga xam ne Donald Trump def na ko laanatullahi alayhi Donald Trump wax na ne Iran menace la ci bépp réewu Europe Iran menace la ci yow ñu ne ko lu tax mu ne Iran dafa yor ay bomb yoo xam ne menace la ci bépp réewu Europe te pourtant bomb bi gën a doon menace ci adduna bi pourtant nucléaire la tudd Amérique am na ko Israël gi am na ko réew yu bëri am nañ ko mais Iran ñoom seen bopp seen kilifa yi wax nañ ne amuñ ko kon pourquoi ñu ne Iran menace la parce que Iran gëm-gëm bi muy gëmloo doomi réewam topp gëm leen di toppaloo mbaax ak valeur yi nga xam ne moom mooy tax yàlla bind doomu aadama valeur yooyu ñu bëgg seeni doomi réew du ko am ñoom loolu lañ bañ mu nekk kon da ngay gis ne Iran xam nañ ne gëm-gëm bi ñuy roof si xoli jaam ñi li nga xam ne moo daloon saxaaba yi si jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa izaa tuliya alayhim alquranu zaadatuhum imaanan wala sax beneen bi mooy xarru sujjadan wa bukiyya mooy gëm-gëm bi dafay sax ba fuñ dégg kaddu gi yàlla da ngay gis ne seen gëm-gëm dafay gën a yokk fuñ dégg kaddu gi yàlla dañuy gën a soññaat seen bopp gën a delloo seen bopp ci yàlla di gën a góorgóorlu loolu nag dafa bokk ci defar li taxawoon yàlla yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mission boobu moom la yàlla dénk nit ci alquran moo tax nit ci alquran foor gu toll ni yàlla jël turam wu tedd woowu jël nit ci alquran laafal ko turam wu tedd woowu muy ahlul quran ahlullahi wa xaasati yàlla ne yéen gaay alquran yéen ñi ne samay gaay waaye man maa leen appoo yéen yéen samay gaay ba pare man maa leen appoo muy benn boo xoolee yàlla nee na yéen gaay alquran yéen ne samay gaay léegi nga jël alquran ci boppam yàlla nee na képp ku jox alquran gannaaw képp ku sànni ak sabotage ci alquran képp ku ŋàññi alquran moo xam da nga ne asatirul awwalin moo xam da nga ne yonent bi saahir la moo xam da nga ne majnun la moo xam xawlal aqawil yaa xam noo ko mën a tuddee mais alquran nee na Maysaran Duncan googu taw yamal xiyaam wa naxsuruhu ahma su ko defee da ngay gis ne kon boo ci nekkee Maysaran Duncan googu daf lay dëddu yow nga ne waaw léegi comme que ñun ñooñ ni ci alquran yi yàlla bëgg nañu fonk ñu ba def ñu àppoo ñuy nitam ana ban ngëneel la ñu jural ñun ndax da nga naan nit alquran yi parce que amuñu alal ñoo fi gën a ñàkk seen soxla pour moo fi sa jafe-jafe la seen am ci wàllu àdduna melul noonu mais am bu gën a rëy ci kaw suuf bu yàlla defal nit yi nga xam ne ñoom la ko defalu ko kenn mooy xel mu dal ñaareel bi mooy gëm-gëm bu wér bu dëgër këcc boo xam ne amul benn sikk te nit alquran gëm na gëm gu dëgër goo xam ne du am benn sikk-sikk xam na ne lor wala njëriñ mënta jógee fenn furu ci yàlla xam na ne ak ndimbal mënta jógee fenn furu yàlla xam na ne ak mbaax mënta jógee fenn furu ci yàlla Bañes nee na lii mooy dund gi nga xam nit alquran ñu ngi koy dund ci àddina te mu nekk àjjana mu ne moo tax safaanu lii nii ku dund alquran rek da ngay nekk ci safaanu lii moo tax américains yi ak occidentaux yi seen xel du mos a dal ci bépp réewu jullit boo xam ne jog nga di doxal mission yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax suñ mbokk jullit yooyu ñu ngi leen ñaan yàlla may leen ndam ci seeni noonu ñëpp ci barki yonent bi mbubboo jullit te doo jullit dafa bëri ci jamono bi bëri na réew yoo xam ne li alquran waxoon laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuwaadduuna man haadallaha wa rasula gis nga de gëm-gëm bu wér bu nekkee ci yow doo fi bàyyi sa mbokk ignoré ko dëdd ko jox ko gannaaw di ko waxal lu ñaaw ba pare dem xool koo xam ne noonu ab yàlla la noonu la yonent bi la ngay xaritu moom kon da ngay gis ne jafe-jafe bi nga xam ne tey l'islam am na ko mooy ñii mbubboo l'islam te newul ci ñoom
moo tax Iran yàlla na yàlla may leen ndam kon nit yi alquran wax naa si commencement bi ne ngëneel gi leen yàlla defal bokk na ci mooy lim leen jël laaf leen ci kawam mooy ahlul laahi boo seetloo barab yi mu ko defal yëpp dañoo am kaaraange yeneen jëmm yi mu ko defal ñëpp dañoo am kaaraange tey boo delloo ci kaaba ji lu ñuy wax baytul laahi bu dee jàkka yi boo àndal masajida lil laahi boo xoolee yonent yi rasulul laahi kenn ku ci nekk nag bala yàlla laafalee ci boppam ku jóg jëm ci yow am na fu yàlla jaar ak yow moo tax alquran kunni dafi nekk ba tey ñu koy jàng kunni di gën a bëri ñu koy bëgg kunni di gën a bëri ñu koy jëfee kunni di gën a bëri ñuy wéyal mission bi kunni di gën a bëri te occidentaux yi ak non islam mënuñ ci dara dellul ci alquran yàlla nee na inna lasina kafaru wa yasudduuna an sabilillahi lu mu si teg wal masjidil haraami inna lasina kafaru wa yasudduuna an sabilillahi wal masjidil haraami néegam yàlla boobu nga xam ne yàlla def na ko te nee na sawaa'un al haakif fiihi wal baat xoolal ahlul baladi ak xurabaa yi ñëpp ñoo bokk yam si kaaba gi kaaba googu nag kerek bi Abraha takkee xareem jóg na dafay dem songi ko ni yàlla jëflante ak moom Seydi Hadji Malick nee na yàlla toroxal na ko toroxal so dara ñu àndutoon ray mboolem ñu Abraha àndutoon ba mu des ñeey bi nga xam ne moom la Abraha àndutoon muy Mahmoud am na ñu ne Abul Habas mooy dàkkanteel bi waaye nee nañ Mahmoud la tuddoon Abul Habas dàkkanteel ndax nee na ñeewi dafa gëmoon yàlla moo tax su ko jubalee kaaba nga ñeewee du dem wa man yurid fiihi bi ilhaadin bi zulmin nusiquhu min azabin alim gis nga baytullaahi la moo tax comme que dafa taaf tur yàlla nim yàlla si boppam moo koy téel boppam moo koy aaral boppam moo koy taful boppam moo tax baytullaahi googu fekkoon ne kaaraanga yàlla néew fa américains yi defoon nañ programme boo xam ne même sam-sam sax ni ko doon dañ koy toxalee màkk mais yàlla sottalu seen pexe parce que kaaraangeeg yàlla fa la nekk moo tax jing aay bi ma wàccee Ibnu Abbas wax na ne keroog bi mu déggee wa man yurid fiihi bi ilhaadin bi zulmin nuziqhu min azaabin aliim lenn man dootuma dëkk màkk moo tax ba nu muy faatoo dëkkul màkk li wër màkk ci la doon dëkk parce que lu tax moom jàpp na ne njortu sax lu ñaaw ci kaaba gi yàlla day dal ci kaw azab alim la wax azabun alim nee na azabun alim kon njort nekk biir màkk njortu fi lu ñaaw dara gën koo dans moo tax moom nanga doon nga génn dëkk màkk dafa génnoon te moom njort rek ci la waxee njort rek kon ñooñu seen gëm-gëm àggoon na foofu kon nga gis ne baax baytullaahi googu ni ko yàlla aaree ba benn loxo bi xéeféer wala loxo yàqkat mun ci àgg waaye xoolal tamit nga delluwaat ci wa man yusaaqiqa rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda rasulul laaxira ba tey mu nekk koo xam ne yàlla daf ko laafal ci boppam yàlla fa koy aar ba kenn du ko mënal dara kon képp koo xam ne noonu nga yonent boobu tamit ba pare wa yattabi xayra sabilil mu'minin parce que loolu mooy noonu parce que mu'minin yoruñ sabil yonent bi yor sabil déedéet mais benn yoon la te yoon woowu mooy yoon bi nga xam ne moom la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam andi wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu loolu la andi moo tax kooku ku ko noonu moom tamit fu yàlla jaar ak moom jëlal Abu Jahl anamu tuddul Abu Jahl mais anamu tey Abu Lahab anamu tey jëlal képp koo xam ne nekkoon nga si kàngami Màkka yi rek noonu la ñu di fan la yàlla mu jëg yow parce que rasulullahi la sunu borom da ko laaf si boppam tiilu ko boppam aaral ko boppam kenn mënu ci moom tus kon nga gis ne ñaara ngi yoo xam ne benn bu si nekk yàlla ba mu ci laafalee boppam daf ko téel boppam ba kenn mënu ci dara noonu it la téelee boppam alquran noonu la téelee boppam alquran yaa ngi dégg inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafizuun moo tax alquran ji yàlla nee na man maa koy wëtal sama bopp kenn du ko wëtal ni nga gisee ne noonu la ko waxee ci koor wa ana ajizi bihi
man maa koy fayal sama bopp moo tax nga ne loolu nekk ci alquran nga xam ne fa iza qara'ta alquran ja'alna baynaka wa bayna allazina la yu'minuna bil akhirati hijaban masturan loolu mooy lan yow nga jànkate alquran rek nga yow xàggugoo si dégere xam alquran ba mën di ko jëfee mais da ngay xëy rek fii sa kaame bi di jàng rek alquran sàmmal na la moo tax mbokk yi gars yi dañu faral di wax ne munoo aar butéel la sa biir butéel ba te aaroo butéel bi ma ne sa téléphone boo bañ a ñu woote crédit bi da ngay aar téléphone bi mais nga ne man du ma aar téléphone bi waaye crédit bi laay aar damay ragal ne du ma ne kon da ngay gis ne yàlla bu waxee ne man yàlla man may wëttal sama bopp alquran rawatina yow miy jànkati alquran bi yàlla wët na la bu yàgg mais sax hijaaban masturan mooy danaa la defal kiiraange liy tax sa xel dal danaa la defal kiiraange liy tax sa gëm-gëm di gën a mën a yokk chaque jour ndax boo xoolee nit alquran du tey jafe-jafe bi ñuy dund ak dund gi nga xam ne ñëpp leen jox gannaaw da ngay gis ne loolu gëm-gëm rek moo leen fi teg waaye da ngay gis ne xéwalu yàlla gi mooy li bañes waxoon si téere tafsiram ba yàlla daf leen di tëbb ak xel mu dal daf leen di tëbb gëm-gëm bu dëgër këcc te wér ak mën a muñ ndax te alxuraan waxoon ne wasta'inu bi sabri wa salaati loolu yëpp yàlla fa leen koy tëbb moo tax chaque jour ak lu jafe-jafe yu bëri ñuy continuer di ko muñ xiif gi dafay nekk ñu koy muñ mar gi dafay nekk ñu koy muñ soxla yu bëri taaju di faju ñu koy muñ te duñ ko yëg sax ànd ak loolu yëpp ngëneel gi nga xam ne moom la ñuy am buñ téye alquran foog naata da koy weesu su fekkoon mën nañoo wax ne nit ngëneelam ëpp na suuf ñu ne nit alquran ngëneelam ëpp na suuf moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ñu ne iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi jàngaleen alquran parce que yawma alqiyam daf lay ram yàlla waxal na la boppam ne la alquran aar na la fii ja'alna baynaka wa bayna allazina laa yu'minuuna bil aaxirati hijaaban mastuuran ku nam ma dox sa diggante alquran jo yàlla ne na ma faxas ko teg ko fee yow kon ne si la nga nekkoon maanaam nekkul ne nit ay jógee fee ñëw ne damay ñëw rey si la yàlla doo ko wax ne maa ngi nii dama lay dimbale déedéet mais lu nam ma jox dox sa diggante ak loolu rek alquran jooju rek sunu borom dafay ñëw évanci loolu jeex fi innaa kafaynaakal mustahzi'iina loolu yàlla waxoon rasulillah allazina ja'alu alqur'ana adiyyin wa rabbika la nas'alannahum ajma'in lu mu leen di laaj amma kaanu ya'maluun waaye nag yow yonent bi fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikiin xoolal mooy lan nekkal ci li nga nekk nga baleen nekkal ci li nga nekk nga bàyyi leen parce que man yàlla innaa kafaynaakal mustahzi'iin man yàlla man maay def li ma wax yow nekkal ci li nga nekk nga bàyyi leen ak seen wax yu bon man yàlla ma def li ma wax moo tax yonent bi yàlla jox ko alquran jooju nga xam ne sahru ramadan allasi unzila fihi alquran nga xam ne fa lañ ko jëlee laaxul mahfuus wàcce ko si asamaanu benn bii jumlatan waahidatan lépp lañ boole kaamil bi noonu wàcce ko si asamaanu benneel su ko defee ñu commencé da ko jëlee si asamaanu benneel doo ko wàccee faraqnaahu li taqra'ahu ala naas ñu koy wàccee tuuti par tuuti pour mu mën di sax si dënnu nit ñi kon alquran jooju nga ne leen foog na te weesu na ko yow mi nga xam ne yaay jànkate alquran yonent bi nee na boo dee alquran ramb la mais est-ce que nañ xoolaat beneen firi bi ci beneen dikki alquran yawmal qiyaam dafay ramb borom yawmal qiyaam mooy bis bi nga xam ne du bisab jëf waaye bisu lan la bisu fay léegi nga téye bisu fay boobu nga waxaan ne yawmal qiyaam mooy bis bi nga xam ne benn cër moo fa am benn buur fa am muy yàlla muy ñaar yawmal qiyaam mooy bis bi nga xam ne kenn moo fay jëriñu mooy ku gëmoon yàlla doon ko jëfee kooku moo fay jëriñu yawmal qiyaam ba tey mooy bis bi nga xam ne képp ku gëmutoon yàlla kerek bis boobu sa naqar kerek lay sax ba kerek lu sob yàlla muy ñeenti point yoo xam ne yëpp mën nañ ko jàppee yawmal qiyaam léegi yow jànkati alquran kerek bi nga jëlee sa kër waajur indi la nga ne cëpp si daara ji kerek la sa yawmal qiyaam tax
waaye bi sa yomal xiyam taxawee lii wane ne yow mii sa yomal xiyam gi lépp mbaax lay doon mooy fa amma man utiya kitaabahu bi yamini fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiran. gis nga xoolal jàngalekat bi ñëw na la baa nga ne baa, siin nga ne siin, miim nga ne miim, wala mu ne alif baa taa, ñu jékki-jékki ñu ne wàcc jàng na ay hizib, jékki-jékki ñu ne wàcc na kaay bi, jékki-jékki ñu ne tër na alquran. parce que tiraanga la bu boo xam ne suñu borom moo na ko defal. kañ nga xam tiraanga gi gannaaw boo xamee ne taxaw nga sa bis boobu noonu nga xam ne keroog wéet nga lool. bis boobu du bisu baay du bisu yaay, yow ma yafiru mar'u min axiihi, keroog bis boobu du bisu mbokk du bisu mag, même ki lay jàngal bu doon sa waajur sa keroog waajur day dàqu. keroog lépp falaa ansaabal yawm, keroog lépp ay dàqu, lépp luy xeetu askan rek ak xeetu xaritoog dëkkandoor ak nangam lépp ay dàqu. keroog leen rek lay sax mooy suñ na baa nga ne baa nga dem, ñu ne siin nga ne siin nga dem, loo wax lu bokkatu loolu rek du dem. waaye gannaaw boo mokkale alxuraan xoolal tiraanga bu la yàlla defalaat mooy fexe na ba leeral alxuraan googu mu rof ko ci sa dënn nga dem wuti tontóoru alxuraan dem witti ko muy xam-xam. fa in xafista kitaaballahi wan fataqat alayka azharuhu ba mu jeex wala tastaxir billahi wallahi bi su fekkee bàyyi nga loolu nekk ci yooni laa wax. kon gannaaw boo mokkale alxuraan nga dem wuti witti yaa ngi dégg xam tontóori alquran muy xam-xam, su ko defee xam-xam boobu nag nu mu gën a toll rek sa darajaay àjjana noonu lay gën a yëkkati ko. nu mu gën a toll rek sa darajaay àjjana noonu lay yëkkati ko. waaye yawmal qiyaam boobu nekk si yow xéewal dana nekk si yéeféer bi safaan, mooy ki nga xam ne moom judd na ba dee yaa ngi dégg du alquran du jëfee du lenn lépp fëgg a dëddu, kooku noonu dundam gi lépp donte jëmm jàng fi moom ci safar lay dund ba keroog muy xuy ji borom fàddu benn yoon. moo tax yéen jànkati alquran yi il faut ngeen xam ne sunu borom may na leen lu foor li mooy lan, mooy sunu borom def na leen ngeen nekk jagoom. ñaareel bi mooy sunu borom def na leen ngeen nekk waayam, ndax yéen yéenay waayu yàlla, waaye yéen yéenay appoo yàlla, yàlla yéen la appoo. li yàlla bind bëri na de mais nit alquran la appoo moom. yow nag ngay jàng alquran war ngaa xam ne kon yow foor nga lool, war ngaa xam daraja bi la yàlla jox. rawatee na alquran yoo xam ne si biir weeru koor la ko yàlla wàccee. alquran ji yàlla wàccee si weeru koor loolu dafay nekkaat beneen degré ngëneel boo xam ne dafay delluwaat ci alquran ji delluwaat ci weeru koor. ndax yunus salaa salaam nee na isa jaati ramadana sufidati sayatinu wa futihati abwaabul janna. yunus bi ne bu weeru koor ñëwee safara juróom-ñaari buntam yëpp dañ ko naan ràpp tëj ko, waaye àjjana buntam yëpp dañ naan ko tijjeet mu tijjeeku ñu bàyyi mu dem. weeru koor woo xam ñetti xaaj yooyu bu njëkk bi di yërmande, bi si digg bi di njëggal, bu mujj bi da gore. ñetti xaaj yooyu mooy ñëwaat yow si sa dund gi yow jàngati alquran. ku nekk xam na ne bu sa baay xamatoon yërmande si yow doo jàng si, waaye sa baay bu nam njëggal foo ko dégg mooy yiw moo si topp. sa baay bu namatoon si yow yiw du la yóbbu si daara ja nga jàng, waaye ngore gi mooy fexe na ba rëccal la ci saytaane ak adina ba fexe nga jàng alquran xam-xam jub sax si yow. ndax inna haza alquran yahdi lillati hiya al aqwam. alquran mooy yoonu njub, alquran képp mooy yoonu njub, loolu la aay bi teg, waaye nekku ne dafa am beneen yoon bu fi nekkaan ñu ne al aqwam du gën a déedéet. alquran mooy yoonu njub, alquran mooy yoonu njub. kon yow jàng alquran mi ndekete yow bi nga jàppee sa alquran yaa ngi si njub, yow jàngate alquran mi ndekete yow bi nga nekkee sa alquran yaa ngi si lu neex sunu borom. ndekete yow keroog bi nga téye kaamil bi rek yàlla nee la hey yaay suma waay yow maa la appo. moo tax suma awras na kitaaba la si nas tafayna min ibadina. yàlla ne yow jàngat alquran bi est-ce que xam nga ne yaay sama tànneef, yow yaay sama tànneef, te ku nekk xam na ne tànneef yàlla mursaliina yi la ko defaloon. moo tax Moustapha ngay dégg yonent bi mooy kuñ tànn ki xad istafal Moustapha ba mu jeex. yow nag tey yàlla ne la hee yow mii yor alquran ji
yow mi sukk soo mi suuf yow borom xalawa ji yow mi jóge ko daanu say waajur yaakaar ne daara ji dañ laa sonal sa sëriñ da lay not sa sëriñ nangam déedéet yàlla nee na xanaa xamoo ne xale boobu nga bàyyi ko sa daara ji noonu muy jóge ko daanu di kërëm kërëm xanaa xamoo ne kooku mooy sama waay xanaa xamoo ne kooku mooy sama appo xanaa xamoo ne ak mbégam sama mbég la nusxatul majalis boo fa demee si lu jar bu mag balaa waxuma bu ndaw bi nusxatul majalis dafa am ñetti façon bu mag ba boo fa demee wax nañ fa ne niti alquran ñuy niti yàlla ku leen teral yàlla teral la waaye ku leen jox dumóoyu meram yàlla day dal sa kaw te yàlla nañu yàlla mosul si dumóoyu niti alquran fa man akrama faqad akramahullah ku leen teral rek sunu borom teral la waaye ku leen mere wala nga def safaan si ñoom wa man abghadahum faqad istada ghadabullahi alayhi meram yàlla dana tar sa kaw lool te yàlla dana la déclaré guerre te ñoom ñooy nit yàlla yi ñoom ñooy waliyu yàlla yi te yàlla waxoon na ne ku noonu sama waliyu man aadaani waliyan faqad azantuhu bil harb déclaré naa la guerre moo tax nag kon su fekkee ngëneel gu mel ni yàlla dénk na la ko yow nit alquran yoon la nga xam yaay kan yoon la nga gën a góorgóorlu yoon la nga xam ne man kat barab bii duhut barab bu ma war a dem waaye lii duhut sama jëf lii duhut sama kàddu lii duhut sama colin lii duhut sama doxalin man kat ndege tànneefu yàlla la am na loo xam ne waruma ko def man kat tànneefu yàlla la am na loo xam ne waruma yenn barab yoo xam ne waruma faa dem man tànneefu yàlla la am na yenn mbir yoo xam ne kenn waruma saa gis kon nag ñu bokk xam ne alquran ngëneel kese la waaye ngëneel loolu yëpp yàlla delloo na ko yow mi nga xam ne yaa jànkati alquran su ko defee da ngay fexe gën a xam sa bopp gën a góorgóorlu gën a gëm sa alquran yi te bu la si dara génnee ànd ak loolu yëpp nag sa yoon sa gouvernement réew du moyu na la danaa si profité suñu mbokk gambien yi fan yi dégg naa si xibaar ñu xaay fa yelwaan ci public bi ñu xaay yelwaan si yenn barab public yëpp ñu ne président bi génn na décret wax na ne xaay nañ fa yelwaan ministère bi nga xam ne mooy ministère de l'intérieur bi génn wax ko waaye ñoom fañ xamul rek fañ xamul su fekkee kenn si Gambie yi mu may dégg te mën a jottali sama kàddu gi mu dem ba seen député yi ba seen ministère ba seen président bi maa ngi koy wax na ko seeboo nga dellu gannaaw sa décision yi nga bëgg a jël gis nañ fi ku la raw ku la ëpp doole ku la ëpp moyen fu yàlla jaar ak moom muy Abu Jahl kere bi mu na ma gàllankoor yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak i saabaam fu yàlla jaar ak moom Abu Jahl moo la gënoon a ngan fii ëpp la doole fu yàlla jaar ak moom gisoon nañ fi Firawna fu yàlla jaar ak moom gisoon nañ fi Qaaruuna xalal kese la woon fu yàlla jaar ak moom gisoon nañ fi boo ñëwee Sénégal gii dellul ba ci Abdoulaye Wade nga xoo ko téléphone nga laaj njëkkoon naa jog yëgiti projet daara ne daf ko fi tere Sénégal yelwaan laajal fa mujj delluwaat suri na delluwaatal si Macky Sall nga laaj yow Adama Barrow soo nga xam ne yaa ngi dugg ci xeex boo xam ne doo ci am ndaw say ministère duñ ci am ndam ku la bëgg du ci am ndam say noon say dëkkandoo duñ ci am ndam kenn koo xam ne mu ngi sa gouvernement bi du ci am ndam kon nag soo ngeen dellu gannaaw balaa rëccu di fekk jëfees nit alquran kat sëñ Mokhtar Diagne da wax na ne su xale bi bu xëyee gàddu pot bi di yelwaani soo ko gisee boo xamee looy sànni si pot ba sànni ko ci soo mën a xaritoo ak moom soo ko xamul reeloo ko ba ko mu def loo def lu bokkut ak lii sunu borom dana dal sa kaw te bu dalee sa kaw da nga xam ne yaa ngi dégg mu ngi mel ni yaa ngi dégg maanaam gëlëm nga ba mu jógee nen gëlëm ba mu jógee nen xam nga nen gëlëm fa doon jàll na ko li ma bëgg mooy mais ma fay jàll nen na ko déedéet fii man mënu ma fay déplacer parce que ki ma nen fii la ma nen du ma fi jox gëlëm na ko waa kon baax na comme que noonu la demee ajo ñuy dem waaye li ñuy jaaxal nen ba xëppoon na benn tax nen yi bëri na waaye ba gëlëm dëggee suuf kese lañ gisati sax nen yow Adama Barrow est-ce que xam nga ne fa nga jëm yow Adama Barrow fa nga jëm laa wax say ministère fa lañ jëm yow ki nga xam ne yaay àttekat bi nekk Gambie yéen àttekat yi na ngeen xam ne foofu ngeen jëm képp koo xam ne bi Adama Barrow pare pour génnee loi boobu dogal boobu bi mu paree jël ko waxtaan na ak yow na nga xam ne si loolu nga jëm fan gëlëm gi jaar ak nen boobu fa ngeen jëm li ngeen def nii nag yéen na ngeen xam ne wàññiwu dara dafay gën a yokk dara daf koy gën a yëkkati xam nga nu mel yoo dafa dem ba si benn montagne toog ci kaw montagne bi
montagne bi da yëgu ne yow ci kawam ñu dem ba bam yàgg yow na ko montagne defarul damay naaw yow bi moo dal si montagne bi montagne yëgu ne fam yow mu ngi ci kawam yow jékki-jékki na ko montagne defarul damay naaw waaye yow koo xam ne ba ngay dal si kawam moom yëgut nga ne damay naaw di ko tàgg yow lu mu mënal montagne yow Adama Barrow décision bi nga jël na nga xam ne ni yoo meloon sa montagne ba seen décision bi nii la mel ci ak daar kon na ngeen ci delloo gannaaw kon nag ci gàttal liñ bëggoon rek mbokk yi bokk ñi ñëpp ñu bokk xam ko mooy alquran daal mooy kaddu yàlla ci kaw suuf alquran nekkul loo xam ne dafa sosu bañ naan dafay jeex alquran nekkul luñ bind kon mu yéex mu gaaw dafay jógee kon kaddu sunu borom la boo xam ne nuurun ala nuur yahdillaahu li nuurihi man yasaaw su ko defee yow jànkatu alquran maa ngi lay dénk ne la na nga xam ne li nga tiim di ko jàng noonu kaddu sunu borom la kerek bi mu koy wàccee si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Aysa nee na alquran bu doon wàcc fekk yonent bi ngi tëdd nii ci kawam lu koy xamal ne alquran a ngi wàcc yonent bi dafay ñaqam tàng jir bu koy laal dafay yàkkamti pour alquran pare ba pare yonent bi dafay diis ba du ko xattan tànk yi day métti su yonent bi pare day am problème yi taxaw xool alquran loolu law anzalna haza alquran ala jabalin la raaytuhu xaashian mutasaddian min xasyatillah gis nga montagne ak la muy rëy buñ wàccoon alquran ci ko montagne bi day toj ndax alquran ni mu xamee doole kon na nga xam ne kaddu yàlla nga téye noonu si téere bi ngay jàngee bu dee jikko nga yor na nga xam ne jikko boobu kaddu yàlla la bu dee kaame bi la kaddu yàlla la buy benn kii na nga xam ne kaddu yàlla la bind bi nga jël bopp saar bi nga jël hisib bi nga jël kaddu yàlla la kon nag xamal ne kaddu yàlla ki ko yor ni yàlla sàmmee kaddu ngoogu noonu la lay sàmmee yow borom téere bi kon gëmal sa bopp bul yaakaar kenn bul gëm kenn bul wéeru si kenn wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuh inna allaha baaligu amrihi kon nag ci gàttal lii moo nekkoon kàddu yi nga xam ne bëggoon nañ ko dinkante ak suñu mbokk su rafetee ci yàlla la su ñaawee bëri ay jafe-jafe te xam naa bëri na ko na ngeen xam ne jàmm bu xeebu la boo xam ne fa doon jiim rek ngeen jéggal ko kon kàddu gi mu ngi fii si ngaan la si Daaru Arqam TV ñoo àndoon ci ak Voix Libre TV ak cabinet Tawfekh TV yaa ngi dégg kon nag ñu ñaanlante ñaan yàlla dafa ñu tawfiq ak taysir di waxaat rek beneen yoon ne ngeen jëggal ñu si kaddu gi surtout diisaayu kaddu gi waaye nag na ngeen xam ne mbokk muy jéem la rek te mënagut kon lu mënta demee rek na ngeen ko comprendre xam ne fay jéem te mënagut te kuy jéem moom ci kërëng-kërëng day jog di daanu rek taxaankati guddi la dana dugg ci lu mu warta dugg wala mu laal lu mu warta laal su ko defee ñu fàttaliwante rek ne naafila tey bi ñeenti rakkaa la rakkaa bu si nekk da ngay jàng fatiha benn yoon lixlaas xul yaa ayyuhal kaafiruun surtout innaa anzalnaahu fi laylatil qadri juróom-ñaari yoon xul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon lixlaas juróom-ñaari yoon maanaam naafila tey bi ñeenti rakkaa la rakkaa bu ci nekk da ngay jàng fatiha benn yoon inna anzalnaahu fi laylatil qadri juróom-ñaari yoon qul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon qul huwa allahu ahad juróom-ñaari yoon soo ko defee loolu mooy naafila tey bi ñu ngi jéggalu ñëpp te di balu ñëpp àq di baal ñëpp àq in uridu ila al islam wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib salaamun min allahi alayna wa alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ila liqa taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la
teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënu lu ñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu. yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne